Uh, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soppe yi Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di siyaare sama bokki soppe yi yépp te man may seen numéro 1 ci Serigne Moussa Ka maa ngi leen di nuyu di leen siyaare baax di ñaan yàlla defal leen jàmm te defal na ko bu ko defee Cheikh Abdou nu ngi lay nuyooti di la siyaaraate bu baax a baax di am mbégte ci wéttali gi gën a wéttali ci jataay bi sëñ Moussa Ka fi mu ne bayit yi nga xam ne moom ngay ñorti ci biir téere yi mën naa ko tudde xikamun wa nawaadir mënees na koo tudde alfaraid itam muy benn wurus ay benn wurus yoo xam ne da ngaa fekk cax ci wurus yu mu nosee nga cay dagg par paire di ko jox noonu lañ ko mën a misaale te wurus nag bu nosoo mën na koo yokk ab taar waaye bu teqalikoo itam wàññi xëymaam du sippi dara jàmm waaye bayit wi xam naa bu ñu ko setantalee bu baax dañuy fekk ne sëñ Moussa Ka daf ci tënk al imaanu wal islaam wal ihsaan loolu ci tënk ndax sëñ Moussa Ka xam-xam la indi ak jëfe xam-xam ak sellal xam-xam ak jëfe xam-xam ak sellal illa alladina amanu wa amilu moo ci tege wa amilu salihati tawaasaw bil xaq tawaasaw bis sabri alxaq wa sabru nag mooy tasawuf te loolu moo day teggin sëñ Tuubaa itam bari na lu muy dénkaane loolu yi alaykumu bil ilmi wal amali wa bi taaddubi am na fu muy waxee de nan la ko waxee waay al ilmi wal amala ka adabin taksibukal kamala nga xam ne xam-xam ak jëfe ak teggin moom la boole foofu moom sëriñ bi bu nu xoolee sëñ Moussa Ka bi mu nuy nattal njiit daf noo nattal njiit ci xam-xam ak jëfe ak teggin waaye nag daf cee indi baat boo xam ne ci mujjantelu booy yi moo confirmé mooy ràññee loolu la indi muy ràññee ndax nit lu mën a xam ci ràññewul xam-xam ba mën naa ñàkk solo lool mën naa am solo waaye mën naa wàññi ko xëy na ak valeur xam-xam la sëñ Moussa Ka indi ak jëfe xam-xam ak sellal am na xakim bu mag bu ñuy wax xakimu Tirmisi daa waxoon ne annaasu halka illa al aalimuuna nit ñëpp alko nañ ba mu des borom xam-xam yi sëñ Moussa Ka indi xam-xam teg mu ne wala aalimuuna halka illa al aamiluuna warami xam-xam yëpp alko nañu ba mu des ñiy jëfe sëñ Moussa Ka indi jëf ay jëf teg mu ne wala aamiluuna halka illa al muxlisuuna mu ne mboolem ñiy jëfe xam-xam itam ñëpp alko nañ ba mu des way sellal yi kon way sellal yi baatu sellal boobu mooy teggin ndax sëñ Tuubaa tasawuf daf koo jàngat ne lépp ay teggin la danoon atturuqul muwassalatu ila llahi tabaraka wa taala ala adadi anfasil xalaayiq walakin aqraba ila llahi taala al adabul mardiya wa tasawuf kulluhu adabun mooy teggin tasawuf lépp sëñ Tuubaa ne ay teggin la moo tax sëñ Moussa Ka seet niw l'islam bu doon am solo daa tonni niw ma rek tegal la ko muy xam-xam jëfe xam-xam teggin mu ne kuy jiite aw nit ñi nag yett yi mën na ñàkk ci yow loolu boo geesuwaate ci série si minha tabaxuru fi ilmi shariati maa ilmi alxaqiqati min xabli riyadati isirtiyaadul maal irshadi qablahuma min jalibati xururin ma shaqawati moo tax alquran moo jëkk lànk njiit lu xamut gumba guy omat gumba sëñ Tuubaa waxoon na ko njiit lu xamut moom ku ne xam na fa mu jëm ak la mu jiite waaw moo tax si Moussa Ka wax na li ak mujjëm itam na muy demee mooy koo xam ne daa jiite aw nit te yett yi xamu ko mooy amul xam-xam amul ay teggin amul ay jëf waaw ba ci président yi nga xam ne ñoo yor réew mi suñ njiit yi nga xam ne ñooy jiite suñu réew mi fu nu toll maanaam lu nu metti ci ñoom te naqari ni ci ñoom rek boo seetee yetti texte yooyu sëñ Moussa Ka teg boo leen ca nattee dafa fekk dañ ca yées lu baree bari moo waral essai yi ni def yëpp waaye buñ delloo ci xam-xam piir waaye dellu ci ay jëf piir dellu ci teggin piir
lépp lu jiite loolay cocc lay def day def lu wér a wér man daal jàpp naa ci sama gis-gis ne saraa ñetti bayit yi fii nu toll mooy saraa al imaanu wal islaamu wal ihsaanu man loolu laa gis mooy saraa ñetti bayit yi ndax sëñ bi ñaari bayit yooyu ci la tënkal xam-xamu diine bépp bi séddale ko ci ñetti xaaj mooy tawxiid fiq ak tasawuf ñee naan al imaanu wal islaamu wal ihsaanu man nga ne itam mooy sharia ak xaqiqa loolu itam mas na koo tudde ndax tasawuf mag yi ñëpp ay teggin nañ ko tudde mooy xam-xamu teggin kon suñ Moussa fi indi yett yoo xam ne bu fekkoon toon ni dañuy jëkk a jël xam-xam rek solo si muy am ci nit loolu bu boobaa bayit wi des na ko saraa ab semaine te duñ ko yëngal ñu jël beneen bi mu ci tudd mooy jëf nga xam ne alladina amanu ju alxuraan wax muy bu gëm amee ba noppi wa amilu lay wax waaw nga xam ne jëf la cee daal di sësal muy ñaareel bi teggin door a ñëw nag di ñetteel bi nga xam ne benn tomb bu ci nekk ci ñetti wurus yim sarse ci bayit bi nga xam ne daa jël ay wurus yu ngand sarse ko ci bayit bi ci wenn bayit benn buñ ci simpi woon rek taxaw ci seetlu manes na ci développé ay thèmes yu dul jeex xam-xam yu dul jeex mën na ci dugg kon nag yàlla fayal nu ko te fayal nu Seex Abdu bi nga xam ne moo nuy jukkil wurus wu sell waaw dañu ko andil nu dellu ginnaaw tuuti may gaa yi ci des bi ko ñaareel ci sunu ñaareelu vocal ci jàngat itam mooy sëñ Moussa Ka xam nga ku gëstu la njëlbeenug lislaam gëstu na itam li jiitu lislaam gëstu na digg lislaam ba ci jamonoom lépp daf koo peeg boo dee xool ay téeréem da ngay fekk muy indi histoire yonent yaag xew-xew yaag wuur ya ak mboolem lu daan gaar ci yooyee jamono lu ci nekk rek day feeñ ci biir mbindam feeñ gu yéeme boo xoolee ñett yooyu nga xam ne daf koo saxal ne mënta ñàkk ci njiit kuy jiite aw nit loolu dama ne daa valable fépp moo xam kuy jiite aw nit ci lislaam wala muy jiite aw nit ci ceddo wala mu leen di jiite ci kéefar ga lépp ci yem rek nga xam ne njiit lu mu mën a doon rek bu manqué ñett yooyu gàllaajam tooñ na Firawna laanahu llahu li muy bon téere yi wax nañ ko nee ñu bi sunu borom yebalee yonent yàlla Muusa ci moom daf ko ne maa ngi lay xamal ne nag am na ñetti gàllaaj yoo xam ne gàllaaj yooyu su tujul ngir nga daan ko du yomb kon nag noo mën a def rek ba daan ko moom waaye gàllaaj yooyu moom faaw mu toj nga doon ko mën a daan daal ko ne benn mooy li muy doon buur dafa am teggiini buy lekk du toog ci taabal du lekk ci kaw taabal day lekk ci suuf te lu rote ca ñam wa daf koy for lu rote ca ñam wa itam daf koy for li muy doon buur daal ko ne li muy doon buur itam añub ndeyam moo ko yenu ci boppam dem yët ko ndeyam maanaam ab ndeyam du ko yónnee ab añ ab dak du ko yóbbu moom mooy yóbbul ndeyam ab añ daal ko ne loolu moom gàllaaj la goo xam ne ci moom fekk tujul rek du mën a sotti nee ñu Moussa da koo sabote ne ko ñun sax lu ñuy woote moom daanaka yow boo nangoo tuuti nga ciy dolli waaye li ci ëpp yaa ngi ci ndax ñun dañoo bëgg kuy toroxlul yàlla di lekk di sukk fi suuf keroog la ko bàyyi ba mu xamee ne bokk na ci liñ bëgg nun rek ci la ko bàyyi mu ne ko ba tey itam kuy lekk li ciy tuuru bañ koo doyadal keroog la tàmbali ci biir xëpp di yàq dugub mu ne ko sa ndey itam ñun dañoo fonk ndey sunu diine añ bi nga xam ne moom yaa koy yanu keroog la ko bàyyee yanu Moussa door koo sonk door a mën a am ci moom ndam la moom ci moom kon xoolal doonte mu ngi doon jiite aw ñi itam bokk na ci gàllaajam ay teggin bokk na ci gàllaajam kon ndekete waxtu ñàkk ay teggin amee rek musiba daal di am mu réeréeréy moo xam ne mu jégge dayo la aga sa boo ko toppee noonu nag ci mboolem ñi daan jiite ay mbooloo bari na ci ñoo xam ne dañoo échec te ñàkk xam-xam moo ko waral am ñoo xam ne ñàkk mën a xam ne ñuy jëfe moo ko waral am ñoo xam ne ñàkk loolu yi di ay teggin moo ko waral. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Ahmadou ci settantal yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko ci bayitu bis bi te nga génn ci xam-xam yu xóot yoo xam ne macha allah ak dégg gi nga ci wane
muy ni nga ci génnee al imaanu wal islaamu wal ihsaan loolu lépp rek di firndeel tey wane ne ndeke wolofal yi xam-xam yu xóot ñoo ci nekk yow waykat nga da nga mat seere ci moom ndax am nga ci moom cofeel gu kenn werantewul waaye nag waykat nga macha allah kon boo gisee bayit woowu ni mu gànjaroo ak ni ñu ko solee ba mu fees moo tax noonu nga ko jàngatee war naa yee mboolem ñi daan romb ay wolofal jàpp ne rek ginnaaw ci seen làmmiñ lañ ko wax rek jege na leen boobu ëpp daal li xam-xam newu ci loolu nag complexe la doyadi la xam-xam nekkul ci aw làkk boo ko fekkee ca tubaab ba mbaa nga fekk ko ca arab ba làkka leen wute la waaye xam-xam ñëpp ci bokk yam te yàllaa koy joxe te wattaqullaha wa yuallimukumullah innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama sun borom mooy jël xam-xam di ko jox ku ko neexit wa allamnahu min ladunna ilman kon ci ñuul ak weex ak mboq ak xonq yàlla dencul mbiram foofu Sëñ Tuubaa yee nanu ci fa lay sa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa su al fahmi loolu ba mu koy wax bëggoon ñu bàyyi xel suñu bopp moo tax moom kenn ku ne xam na ne nit ku ñuul la te gis ngeen lim liggéeyal lislaam amul nit ku weex mbaa nit ku xonq mbaa ku mboq ku mas a def lim xettali ci ay nit liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko diine ji ba digg mag yonent bi kenn doxu fi ba ko tudd sallallahu alayhi wa sallam tudd ko kon nun war nañoo yeewu ci loolu bu baax mu mel ni daal war na noo fonkaat làkk yu bu baax waaye fonk xam-xam bi nga xam ne dëxëñees na ko ci làkk bi kon ndeke bayit yi ñuy romb ndeke xam-xam yu xóor ñoo nekk ci biir xanaa kay ñàkk seetloog ñàkk seetantal rek waaye bayit wi fi ne manees na cee def discours spécial jël ñaari bayit yi ñu indi tey rek teg ko nii rek def ci waxtaan conférence bu lëm nga gis li ciy génn ci mbirum xam-xam kon sëñ Ahmadou Bass jërëjëf ci seetantal yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci baytu bis bi yàlla na la yàlla def mag te yokk xam-xam bi ak xel mi aar la sàmm la te defal ko mboolem soppee si musaa yi ci biir groupe bi yëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah